nga bëgg ñëw sama kër yaa ngi ma toog booba tey nanguwuma ko ndax sëñ Bat doo sama xarit doo sama nawle doo sama ànd doo sama référence doo koo xam ne dama lay fréquenté sa numéro maa ngi ko am bi nga xamante ne Feeling Dakar di ma invité madame Diop jox la sama numéro ci nga ko am masuma laa woo sekkuma ak yow lenn parce que si jikko nekkuma ndax yow wéeb ngay dundee yow ku la wéeboon léegi nga changé bés ànd ak moom yow sa ngor nga jël gindee ko alalu àdduna kooku yow la je m'en fous comme te moom ngor moom amatul 50 000 nga wax 100 000 nga wax 25 000 sa nga wax bay ay 30 000 kooku yow la waaye man dama ne bés boo ma tafatee baa nga wax ma dara di nga xam ne mu soo am client yaa ngi koy door a am maa la gën a réew maa la gën a yegg maa la dàq wax maa la gën a xam réew maanaam soo